ah sama gars yi xam ngeen ni vendredi ren herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay. ay ca waa Alphie Cuisine nuyu naa leen sama gars yi recette vendredi yaa ngoog ñu ciy ànd toujours ak ren herbe épice waaw lu saf lu neex sax Hachis Parmentier bu am tomate express nag waaw bu la neexee mën nga jël sachet purée yi nekk ci industriel yi bu la neexee nga jël say pomme de terre comme man daal di koy defar ak lu mu mënti am rek jàppal ni ren herbe épice def na ci goût bu saf-sàpp waaw goût yoo xamante ni du ay plat sénégalais rek moo ko tax a jóg waaw plat européen yi tamit ren herbe épice da cee mën di waaw daf cee mën ak cee gën sax dina génnee goût dina génnee couleur viande hachée première qualité laa am premier choix voilà amul graisse lu weex lii laaj la dama ci ràppe laaj donc tey épice viande bi mooy ñëw waaw moom gis ngeen fi muy dem yëpp waaw ba pare ren herbe épice dafay joxe waale idée de recette waaw ceebu yàpp ak tufeek yëpp da ciy dem piquante bi waaw moom mooy andi tuuti njambaxtaan waaw tuuti lu saf loolu ngay lekk arrière goût bi mel ni lu saf dem bay saf te saful waaw bii sauce bi la waaw sauce bi moom ci lépp ci ay sauce pastel ak ci domodaaw ak sauce oignon waaw moom da ciy dem waaw dama ko ciy dóoraale tuuti moom it ak légume bi comme dama ko fi am te sama Hachis Parmentier tarkal la bëri na légume waaw nañ ko ci dóoraale rek mi ngoog soble laa dagg tomate fraîche ak purée de tomate bu la neexee mën nga jël tuuti tomate loqati nga xóoyal ko lii chou la c'est optionnel dama ko fi amoon chou pommé frisé di bañ mu yàqu donc dama ko ciy def poivron rouge bëri na trop Espagne donc moom tamit pour goût bi gën a génn fromage râpé am naa fromage gouda waaw tranché yi donc Hachis Parmentier man damay bëgg mu saf fromage voilà sinon xorom dina ci ñëw poobar laaj rek laay def man utiliser samay épices ren herbe épice waaw moo may jox goût bi ma soxla baxal naa samay pomme de terre lu toll ci kilo pomme de terre bu farineuse sax pomme de terre purée dëgg laa am tey donc épice viande bi laa jël dóor ko ci directement ci viande hachée bi waaw avant ma ko ciy def d'habitude damay def laaj def tuuti xorom mais épice su ren herbe épice viande bi rek laay jël waaw sànni ko ak a gaaw ci viande hachée du soxla sax ngay def nokkos moom tuuti laaj ngay def épice viande bi rossi sa viande hachée dafay mel ni dibi ngay saaf maa la wax lii ana huile d'olive ba waaw koy ñu nuyu ñu nekk booru Espagne Italie Maroc waaw fi huile d'olive yu bëree Algérie yóndee leen ma ci huile d'olive yi nag waaw Latifa Konaté ana waa Maroc yóndee leen ma ci huile d'olive yi waay waaw soble ak poivron moom mooy njëkk waaw ñu bàyyi ko foofu muy compoté tuuti waaw crépité daal di ñu nuyoo waaw waxante lu baax waaw xam ni yéen a bokk cin bi mi ngoog bu ñu defee sunu soble pare daal di assaisonné voilà et puis su sauce bi wax naa la pour lépp luy sauce moo ko tax a jóg waa ELYDIA nag ñoom ñooy distribuer li nga xamante ni mooy ren herbe épice ci Sénégal actuellement ñi ngi Touba waa Touba mën nañu doxantu ndànk dem ELYDIA jënd seen ren herbe épice sinon yéen ñi nekk Dakar toujours ci même numéro téléphone bi su ngeen wootee fépp fu ngeen nekk dañ leen di ñëw livrer 77 390 69 72 waaw kay su ma jumulee chou pommé bee ngi noonu di ci dem voilà chou pommé bi moom it moom laa la wax soo ko ci deful garaawul waaw mën nga jël courgette tamit remplacer ko voilà mais dama ko fi am rek moo tax ma def ko si et puis su légume bi ñëw dugg voilà li ma doon wax waa Europe am ngeen numéro téléphone tamit waaw mooy bi commencé 33 bi su ngeen ci wootee am na WhatsApp fépp fu ngeen commandé ci Europe dañ leen di livrer waaw yéen poste moo leen di andil ñoom colis postaux ak ñoom seen ba États-Unis Canada moom ñoom suñu wootee dañ leen di livrer waaw ren herbe épice moom fépp foo toog rek sa paquet daf lay fekk si voilà sinon ñi ngi jot retour yi client satisfait yi satisfait yi waa kenn di yéen affaire du ay publicité de qualité la waaw qualité la parce que ay épices la yu ñu saytu yoo xamante ni dañu xool bu nekk fan lay dem voilà amul dara additif lépp naturel la moo tax ndaw seneen ma ci commentaire bi Alphie ndax épices yi ngay def ëppul non ëppul man maa xam sama quantité xam sama qualité te man boo seetloo bi ma daan togg dama doon def ay paprika di def ay curcuma donc yooyu yëpp dama koy retrouver ci biir ren herbe épice moo tax pot yooyu yëpp dama leen tegee à part di ko utiliser voilà te man dama bëgg ñam bu saf épice voilà léegi nag mélange bi def nañu yëpp viande hachée bee noonu dugg ak laaj bi
waaw andi odeur bu baax ñu bàyyi mu crépiter ci suuf waaw ña ngoog de ña nga ransale de waaw sama gars yi ngoog ransale de tey ñoo ñëw dugg ci combat bi waaw mi ngoog Hachis Parmentier bu am tomate nag laa wax donc tomate bi mooy ñëw dugg noonu xam nga tomate moom toujours en dernière ligne lay dugg waaw kay dañ ko def tomate léegi nag bàyyi ko fa mu fer voilà nañu bàyyi ba sauce bi yëpp évaporé wu voilà ñamu Alphie cuisine dafa xaw a tubaabe waaw ñamu Alphie cuisine dafa xaw a tubaabe mais yow mi koy reprendre da nga koy personnaliser waaw def ci say ñambaxtaan bu la neexee nga dóor sa nokkos dëbb sa nokkosu kaani ba mu saf def ko ci waaw mais man nag nii laa koy lekkee light bi ni moo ma gën a man léegi nag dañuy bàyyi ba ñeex bi yëpp évaporé wu ba ñu am benn sauce bu compoté ñu rectifier assaisonnement bi def origan bu la neexee mën nga def basilic voilà mën nga tam dolli thym voilà sànni naa ci tuuti sucre parce que tomate dafa am côté acide boo xamante ni man soppuma ko loolu voilà tuuti suukar wala nga sànni sa tuuti vinaigre waaw sàppali origan bay dugg noonu léegi nag li ciy des mooy ñu defar pomme de terre bi daal di monter nag sunu Hachis Parmentier waaw je crois que nii baax na waaw kay nii rek sos ko ci mburu rek da ngay dégg jàmm waaw wala nga wut sa tortilla rek lal ko ci sànni ci tuuti fromage waaw wala nga defar sa pizza sànni ko si dolli sa fromage voilà léegi pomme de terre yi moom bu ñu ñoree soo jamee paaka bi rek pomme de terre bi dafay waddal boppam donc moo lay wan ne sa pomme de terre ñor na donc ay pomme de terre tellement farineuse yoo xam ne soxloo ma koy def ci presse purée bi donc damay jël sama fourchette rek écraser ko def beurre def tuuti crème fraîche ak meew mais tuuti rek waaw comme Ricardo du lekk bëggul ay crème ak ay meew donc tuuti rek laa def mais yow moom di ko reprendre defal crème fraîche ba mu saf nga def sa meew def sa beurre waaw boo ko jàmbee nag bu la neexee mën nga sànni sa tout soupçon de noix de muscade ak lan xorom ak poobar voilà purée moom da nga koy rectifier moom it assaisonné ko ba mu neex voilà mais tey moom purée bu wesang laa defar tooyul noonu torop dafa xaw a wesang voilà toujours rek ñu ci ànd ak REEN herbe épice comme chaque vendredi waaw recette vendredi moom miin ngeen ko REEN herbe épice tey dafa andi Hachis Parmentier bu am tomate express nag parce que soxlawul temps bu bari pour mën a réaliser recette yi voilà léegi ñu ñam bu ñuy dolli xorom ñu dolli xorom bu ñuy dolli poobar ñu dolli poobar voilà léegi nag nañu monter plat à gratiner bi wala nga jël moule soo ko amul wala nga jël plat bi di dem ci four bi yooyu yëpp ay option la parce que léeg-léeg nga bëgg togg moule bi tax ba doo mën a reprendre yenn cuisine yi yenn recettes yi mën nga jël plat bi di dem ci four bi waaw nga raxas ko ba mu set defar comme nii ma ko defee lii emmental la lu weex lii ngay gis tuuti fromage de chèvre la mais comme daf fi desoon ma bañ ko sànni nañ ko ci def rek voilà léegi nag pomme de terre bi li ñuy jël waaw lal ko ci kaw maa la wax lii nee naa la REEN herbe épice mën na ci domada mëne na ci maafe waaye mëne na tamit ci Hachis Parmentier waaw mëne na ci lasagne ay épices la yoo xamante ni plat international waaw variété daal moo ko tax a jóg voilà léegi nag waaw nañ ko tàccal ranger le sunu pomme de terre voilà Hachis Parmentier bu neex laa defar waaw sama gars yi bu neex sax bu neex voilà fii da ngay jël sa temps waaw muural sauce bi yëpp na sauce bi yëpp na bëtu sinon soo ko dugalee ci four bi comme dafa fees dafay bax te dafay tuuru waaw xaw na baax sax mais yàqu si dara voilà léegi nag deuxième fromage râpé bi muy entremets bu la neexee mën nga jël mozzarella mooy fromage bi dem ci pizza ça dépend ci dëkk bi nga nekk ak fromage bi nga am à la main voilà léegi nag au four pendant 25 minutes voilà nga xam ne purée bi dafay génn tàng jëpp fromage bi gratiné wu waaw koy nga am résultat bii ma am waaw jël leen numéro téléphone yi baax yi nag def seen commande gis ngeen épices yi ma utiliser tey def naa piquante def épice su légume bi def épice su viande ak épice su sauce voilà mais épice su nokkos bi tamit boo ko ci dooree du ci yàq dara ok boo wootee moom semaine bii commandeel ñeenti épices yooyu maa la wax lii reprendre sa Hachis Parmentier say desitu épices nga denc parce que dafa am kii wu refermable bi waaw boo utiliser say épices ba pare da nga koy tapp denc ko du tooy du gajaf te du xajam maa la wax lii waaye xoolal ma boobu Hachis Parmentier bu tooy waay ok on se donne rendez-vous demain sama gars yi pour beneen recette je vous souhaite une très bonne dégustation bu leen fàtte abonné wu Alphie Cuisine ci plateforme yépp
ay bagages yu bees nag mi ngi waaj a ñëw ci Facebook bi di ngeen gis Alphie ci beneen facette bu leen jaaxle bu leen tiit man la rek jaajëfal naa leen merci beaucoup kenn du yéen sama gars yi. sama gars yi xam ngeen ni vendredi yi ren herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay.